xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Birahim Seck di njiital Forum Civil ci réew mi di Sénégal yëkkatiwaat na ay kàddu daal di koy jëmale ci rapport d'audit ci finance publique yi nga xam ne waa Cour des comptes daal dinañ koy amal ci atum 2019 jàpp atum 2024 te ne si li ni mel buñ ci amalee enquête yuñ ci war a amal lu leer ba am moom mooy que ne am nañu bokk ci gouvernement bu bees bi te ñooñee tamit daal dinañuy laale wala ñu daal di taxee ci luubal yi nga xam ne rapport bi daal dina koy fësal. si li ni mel kii di Birahim Seck ne moo ngi waa askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di nekk bouclier bi nga xam ne moom mooy sàmm rapport bi nga xam ne waa Cour des comptes daal dinañ koy fësal ñoom ak politiciens yi ndax ne politiciens yi seen bopp lañ nekk waaye ne Cour des comptes moom ci ay réalité ak ay fait lay jël daal di koy illustrer. ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ amalee ay enquêtes yu gën a xóotal daal di koy jëmale ci rapport yi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di fësal dina am ñi nga xam ne dañ doon jël ndogal te ñu nekk ay politiciens ne ñooñu seen loxo moo ngi ci biir. ne am na ñoo xam ne dañ doon jël ndogal te ñu nekk ay techniciens ne ñooñee seen loxo ñoo ngi ci biir. ne tamit am na ñoo xam ne dañ doon jël ndogal te ñu nekk ay banquiers ne ñooñee ñoo ngi ci biir. ne ci seen boobee nag am na ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall waaye ne nag am na ñi nga xam ne dañ cee bokk te ñoo ngi ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ne li ni mel nag moom moo war a sabab askan wi daal di nekk bouclier bi nga xam ne moom moo war a daal di sàkku ngir ñu daal di amal akub transparence ci rapport boobee ba képp kuñ ci mën a épingler que nga bokk ci régime président Macky Sall que nga daal di bokk ci régime bu bees bi ñu daal di jël daan yu méngoog ñaawteef boo daal di amal ñu daal di koy jël daal di koy teg sa ndodd. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.